xibaar yi fii si UCAB FM Pape Cheikh Mbaye. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu dal leen jàmm ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir xibaaru dégg bëccëg bi la gën a fes ci xibaar yi nguuru Sénégal am na gouvernement bu yees boobee nag bokk na si ñaari doomi diwaan bi doon diwaanu ko Njaareem kenn ca Njaareem kenn ci Mbàkke Galo ak Fan Diané ñoom la doon ca tànn ñoom ñooy ñan seen xamle danañ ci ànd ak yéen ci biir jotaay ak xibaar yi ba tey lu jëm ci wàllu gouvernement bu yees boobi la askan lan lañ cee xaar ñenn ci askan nag lañ cee jot a fësal danañ koo taataan ci biir jotaay ak xibaar yi lay doon naka noonu dana ànd rek jëme ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne ko nemmeeku nanu ko ci wàllu ko askan wi rawatina nag ca Njaareem clinique day bañ fa doon amal doon rek bésu set setal boo xam ne kon way politique yi jiitu réew mi moo xalaat lu ni mel ñu di ko def rek loole di gaaw bu njëkk ci li nga xam ne kon moom moo di weer wu jot loole nag ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wi ca Njaareem am nañ ci gisin bu yees nee nañ kat la nga xam ne kon moom lañ gis puukare ji ak bu mbaay ma def ca ëpp doole liggéey ba ñenn ci ñoom lañ ca fisal cay kàddu danañ ko teewlu ci biir jotaay xibaar yi màggal gi ñu doon amal ngir fàttali ko tukki géej gi Serigne Touba Cheikhoul Khadim danañ ca dellusiwaat ba tey ak délégation yi nga xam ne kon ñoo fi teewal tey nag délégation bu Maroc ak lenn ci këri diine yi la nga xam ne kon jot nañ ko fësal ci kanam Serigne bi danañ ci dellusiwaat na mu gën a yaatoo jàngatu Baye Cheikh altine bu jot ak li gën a fës yéene kaay mooy li na ma kamal jotaay bi nes tuuti yi di koy ci faram fàcce gi andeem soob na sunu borom. xibaar yi fii si UCAB FM Pape Cheikh Mbaye. Pape Sayar Mbaye ci addukaay gi machine ba Cheikh bi yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di téeméer ak ñett yu tombal juróom ngeen ñuy dégloo ci bande FM bi internet bi ñetti w.a2itv.net mbokk yi tey la altine fukk ak juróom-ñeenti fan ci weeru tubaab di weeru sàttumbar atum 2022 ñaar fukk ak ñaari fan ci weeru wolof di diggu gàmm wala safar ci atum junne ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay gi waxtu jamono yi ñu ngi ci 14h32 ñaari waxtu ci bëccëg fanweer ak ñaari simili moo boote ci kawam xibaaru digg bëccëg bi. Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi dal leen jàmm ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi di bawo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir xibaaru digg bëccëg gi ñu ngi ci fii ci Touba Mbacké xibaar yi kon dañu koy door rek nguur gu yees gu Sénégal am nañu ko mu doon gouvernement bu fanweer ak juróom-ñett ci ay ministre ñoo ca nekk président Macky Sall tànn Amadou Ba mu nekk ci bopp ba ci ñoom ministre yañ ca tànn nag am na ci ñaar ñoo xam ne ci diwaanu Njaareem doon région de Diourbel lañu fekk baax kenn ki di Fatou Diané mi nga xam ne kon moo jiite woon premier ministre waaye tam keneen ka di Gallo Ba moom di maire ko Mbacké nag ay jaar-jaaram ki nga xam ne kon moo ñu koy xam leen di Babacar Samb ak waa xibaar 24 gëstu bu yaatu bu def nañu ko ca ngir xam leen ak kii di Gallo Ba Babacar Samb ñu teewlu nataal bu defal nañu ko ci. Gallo Ba ministre de la fonction publique de la transformation du secteur public doomu Mbacké bi njëkk nekk ministre si nguuru Macky Sall depuis 2012 ba léegi ndaw li nag ku xam rouage administration du Sénégal ndaxte doon na ku teel a liggéey ginnaaw bi mu jeexalee njàngam moom Gallo Ba doon produit bu ENAM lu ko jiitu nag jaar na université Gaston Berger ñu ràññee woon ko loolu mu doonoon élève bu xarañ fépp fu mu jaar bàyyi fa trace comme ni ñu koy waxee maîtrise en poche en juillet 1999 avec la mention très bien waaye tamit brevet de l'ENAM en 2001 section travail et sécurité sociale moom Gallo Ba am na jaar-jaar bu mucc ayib fii si min réew ginnaaw 2005 directeur des ressources humaines de l'hôpital général Grand Yoff nekkit na membre du conseil d'administration de la caisse de sécurité sociale atum 2008 ba tey 2008 directeur des ressources humaines du ministre de la santé et de l'action sociale 2015 directeur général de la SOGIP SA atum 2022 bi mënoonu jàpp ni nag doon na at bu mu dul fàtte ci jaar-jaaram ndaxte janvier 2022 la doon maire bu Mbacké le 17 septembre 2022 si même at bi si lañ ko tànn mu doon ministre de la fonction publique et de la transformation du secteur public moom Gallo Ba di fàttali inspecteur de travail la de la sécurité sociale si jóge ñaaleem jàpp nañu ni kat doon na gagneur ku am rigueur si liggéey bëggul daray tricher bëggit résultat moo taxit fu mu jaar ay jóge ñaaleem ñi muy liggéeyal loolu bokk na si li leen di gën a marqué mooy bu fa jógee ndax jikko yu baax ya muy def si ñoom ubbeeku la déglu la waaye tamit posam bu bees bi doon na lu mu xam ndaxte mënoon jàpp ni c'est un vrai produit de l'administration sénégalaise Gallo Ba nouveau ministre de la fonction publique et de la transformation du secteur public bokk si juróom-ñett ndaw yi nekk si gouvernement du Sénégal te nag ñu am yaakaar loolu si ñoom ngir ñu mën a matérialiser la vision de son excellence président Macky Sall tey jii doomu Mbacké yépp am nañu sax département de Mbacké région de Diourbel gis ni kat président Macky Sall effacé na jàmbat bu yàgg buñ doon ñaan
loolu doon jàmbat bu yàgg bu doon nañu ko laaj Mbàkke ngir am jëwriñ ci gouvernement yi loolu nag mu doon guleet ba njiitu réew mi nekkee kon ci bopp bi ak léegi Mbàkke cëru ci li nga xam ne kon moom moo di gouvernement bi moom Gallo Ba mi maire bu Mbàkke kon ñu def ko ci jëwriñ yi nga xam ne kon ñoo bokk ci nguur gi nga xam ne kon moom la ñu taxawal ni ki kon bëkki démb mu doon taxawaay boo xam ne rek askan yu ci bëri ña ngi koy rafetlu lu jëm ci wàllu woowile di fàttali rek ne ba tey taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ci wàllug lii di jëwriñ yi ak tànn gi nga xam ne kon tànn nanu ko lu jëm ci wàllug liste yooyu nga xam ne amal nanu ko mu doon liste ñi di ministre yu tànn leen ci fanweer ak juróom-ñett lanu toll di fàttali rek ne kon liste boobu nga xam ne kon def nanu ko ci moom meeru ko Mbàkke bi nga xam ne kon moom moo di Gallo Ba lu jëm ci wàllug fonction publique kon dañu ko dénk loolee nag doon makkaan bu askan ñu bëri ñu nga cay am yaakaar keneen koo xam ne ba tey ci gox bi la fekk baax ñu tànn ko def ko ci jëwriñ yi moom kon di fàttali rek ni Gallo Ba ministre fonction publique ak transformation du secteur public keneen ku tànn nañu ko mu nekk ci jëwriñ yi fekk baax ci diwaanu ko Njaareem bi di Fatou Diané moom nag Fatou Diané mi nga xam ne kon moom la lu dénk jëwriñ ji yore wàllu ko jigéen ñi ak tuutànk yi moom itam nag doon ku ràññan lool lu jëm ci wàllu ko taxawaayam moom ministre de la femme de la famille et de la protection des enfants kon yore wàllu ko jigéen ñi njaboot gi ak lépp luy aar xale yi moom la ñu ko dénk moom Fatou Diané mooy kan nataalam ba tey kañu ko defal di Babacar Samb ak waa Xibaar 24. Docteur Fatou Diané di doomu Diourbel du nouveau ministre de la femme de la famille du genre et de la protection des enfants moom mii nag di ndaw bi ñu jàpp ne sax nag fi mu jaar si biir Sénégal si lycée yi bari na loolu ndaxte waajuram bu góor doonoon gouverneur te fu ñu ko affecté foofee lay continuer cursus am jaar na lycée Pétavin bu Saint-Louis lycée Mame Cheikh Mbaye bu Tambacounda lycée Coumba Ndoffène bu Fatick doonoon élève bu ñu ràññee loolu si xarañteef bëggoon loolu matière scientifique yi S1 doonoon mathématicien bu xarañ lu koy firndeel sax nag bokk na si fanweeri ndaw yi gënoon xarañ si biir Sénégal te nag président Abdou Diouf dalaloon leen ngir nag gën leen kañ yàgg na di rafler ay prix si wàllu matière scientifique yi moom Fatou Diané mi ngi amoon baccalauréat scientifique au premier tour avec mention sur le double université Gaston Berger dafa ñeenti at yoo xamante ni taxawul jëlee fa tamit mention très bien doon major si promotion si atum 2003 naka noonu si la génn dem université Aix-Marseille 2 ginnaaw bi mu amee bourse d'excellence bàyyi ko woon si état du Sénégal jaar na Aix-en-Provence ba bi muy dugg si centre de recherche GRECAM groupe de recherche en économie quantitative Aix-Marseille MR 7316 bi nga xamante ni sax bokk na ci ñeenti barab yi ñuy lim di Aix-Marseille université centre national de la recherche scientifique école des hautes études en sciences sociales ak école centrale de Marseille naka noonu am na DEA si wàllu économie appliquée doon ku bëgg wàllu mathématique gën a nag wéyal jàngam si ay recherche ba am master professionnel si économétrie bancaire et financière si université de la Méditerranée def fa ay jalooro yu am solo am M2 avec succès décroché autorisation bi tax mu inscrire thèse doctorat si économie appliquée moom docteur Fatou Diané intégré na ministère de l'économie et des finances laata muy def soutenance de thèse bari na nag si barab yu bari yu mu jaar ba bi muy doon directrice de la réglementation et de la supervision des systèmes financiers décentralisés di fàttali poste bi mujj occupé moo doonoon coordonnateur du programme de développement de la microfinance islamique au Sénégal ñu gën koo xam ci Promise loolee nag buntu bu ko ubbil la mu doon ministre de la femme de la famille du genre et de la protection des enfants ndax liggéeyam lu si ëpp si wàllu woowu la woon doon jàppale jigéen ñi ak it ndaw yi moom Fatou Diané teg na tànkam fépp si biir Sénégal ci ñu ko jógee tamit jàpp nañu ni ku am rigueur la ku xarañ la kuy dégloo la waaye tamit ku modeste la ndax fi mu yaroo doon kërub daara tey jii doomu Jurbel bi sag la si boppu ministère de la femme bi nu jàpp ni attentes yu bari ñu ngi ko fay xaar. loolu doon nataalu Babacar Samb ak waa Xibaar 24 defal ñu ko ci ñaari joni yooyu ñu leen di jaajëfal bu baax Babacar Samb ak waa Xibaar 24 ci gëstu bu yaatu boobu nga xam def nañu ko ci jëriñ yooyu di di ministre Gallo Ba ak Fatou Diané tabb googee ñu tabb jëriñ yi sax nag loolee laataa rek ñuy xam ñan ñoo ca bokk ba ñu tànnee kii di ilimaani jëriñ ja doon rek Amadou Ba loolu nag gouvernement ba ko waroon a gunge laataa rek ñuy egg sax di xam ñan la wàcc nañu si mbedd mi xool ñenn ci askan wi moo xam ñi fi dëkk ak ñi màggal si woon lan la ñu seetu ci gouvernement bu yees bi nga xam ne kon waroon nañu koo tànn ñenn ci askan wa tontu ak leer yu jot nañu ko caay nag seen ay càkkuteef ñu teewluwaat. njiitu réew mi président Macky Sall tànn Amadou Ba def ko ilimaani jëriñ moom premier ministre bu yees bi ak gouvernement bi war a àndal askan wi yow ci dëkk bu sell bi ak ñenn ñi ñëwoon màggal si di ko xaar
ci lu bari. wàññi dund bépp jëru jox xaalis amu jox kenn xaalis mais wàññi dund bi rek ñëpp a gis seen bopp gasoil bi seer na client yi daanaka la yàlla xam ne loo am solo ko gasoil da Amadou Ba moom am nañ sama yaakaar ni ñu ko xamee bu dee noonu la continue problème mu xëy problème mu dox problème mu njàng mi problème mu injustice bi nekk dëkk na ko rek injustice moo gën a nag rawat ñun problème injustice la am nan yamale ñëpp bokk yam ci yoon ku jàdd yoon ñu teg la ci yoon ki bokk ci gouvernement ki bokk ci gouvernement bi ba doole bi ak ki ba doole ñëpp bokk la dund gi cher saa te bu ndewee ñu muy yokk ñu toog tuuti ñu ne waa soble yokkaat na ak yeneen yoo xam ne kenn xamul daal lu mu fa jeunesse bi tamit soxla nañ ci waaw ñu mën a jàppale tamit ci liggéey jàppale base da leen fay da leen defal dëkk bu ñëwee ñu jàppale askan wàññi dund gi seer na essence bi ko mën essence 5000 laay soxla boo ci demee 10 000 yàlla soit 5 daa nekk yàlla fal maa ngi jóge ko lu ko quoi ñëw fii di liggéey ci magal affaire dafa métti quoi ñëw bu ñëwee nañu dimbali xam ne tamit peuple moo fi teg dañoo ñëw fii pour askan Sénégal kon bu ñëwee ñu gees askan bi xam ne tamit ñoom bu nekkee milliardaire bi ñoo tax ñu nekk milliardaire képp koo xamante ni tam jox nañ la yombo baat maanaam xam ne koo xamante ni réew mi rek moo la ñor xanaa suñ la tàbbee ne la yàlla yaay ministre nangam wala yow yaay nangam xanaa nga liggéey rek la ñuy xaar booy xool Sénégal su ci manqué daa bëri ñu ngi wax ay xëyu ndaw yeeg yeneen ak yi suñu dund bi moom métti en tant que père de famille xam nga ñun ñi ñëpp ay xale lañu mais ay père de famille lañ ay soutien de famille lañ bu ñu jàppale ci suñu dund rek maanaam liggéey bi encore te daal wàllu histoire yi daal gën a wàññeeku quoi. boo ci gox yu wuute yi dikkoon màggal si ñenn ci askan wi doon fësal seen yaakaar ak la ñuy xaar ci gouvernement bu yees bi ñenn ñi day chauffeur taxi ñenn ñi dawal càq-càq ña ca des màggal si woon kenn ku ci ne di am yaakaar ci gouvernement bu yees bi jamono ju Touba mi ngi doog a génn ci màggalam gi ñu doon amal ngir fàttali ko tukki géej gi Serigne Touba si xol Xadim loolee terewul ñu bari di bàyyi xel ci gouvernement bu yees bi boole ceeg di am yaakaar ak coppiku am ci liñ doon dundee ci ay jafe-jafe. loolu doon gëstu bu defoon nañu ko laata sax ñuy xam gouvernement bi ñan ñoo ca nekk jamono ji nga xam ne kon tànn naam kii di Amadou Ba mu nekk iliwaane jorin ba ñu tànne ba noppi nag askan wi nekk ca Mbàkke am nañ lool mbégte ci galo ba mu tànn nañu ko lan lañu dundee lu ni mel luñ ci mën di nemmeeku rek diggante yaakaar ak itam nag li nga xam ne kon moom moo di mbetteel lañu am ci tànneef gi ndax bu fekkente ni si ñenn kat ña ngay séentu yaakaar ak njëriñ ci li nga xam ne kon moom moo di gouvernement booy am na ñeneen ñu ne daanaka nag yaakaar ju tas ak mbiru politique dong lañu gisee sax ci wàllu ko doxalin ba ñenn ci askan wa Moustapha Ndiaye moo gisante ak ñoom ñu teelu leen li ci xaar daal li ñu bëgg ci réew mi jafe-jafe yi metti na trop dégg nga suñu mënee wàññi dund bi nag dina ci am solo moom daal réew mi ak ñoom dénk na leen ko nañu jéem a fexe daal ba li ñu bëgg ñu defal ko waaw parce que leen a fal pour ñu liggéeyal ñu dañu góorgóorlu rek liggéey réew mi xëy na bu ñu changé équipe bi nag mën naa am mu baax ndax bu ñu fekkee ba changé équipe waaw na ci ñoom yaakaar googu nag yàlla bu ko yàlla tasal mën nañu am yaakaar ñoom ñun dañuy dëkk ci am yaakaar rek parce que ay jullit lañu yàlla lañu gëm dañuy yaakaar rek ba ñoppee gis duñu yaakaar am nañ yaakaar yàlla bu yàlla tas yaakaar gouvernement bu yees bi de saa li ci xaar mooy comme ni ko sama grand waxee rek as dëm am yaakaar ci ñoom rek waaw di féliciter ministre yi ñu kii di leen ñaax daal pour ñu gën a kii taxaw ci bëgg-bëggu askan wi daal parce que askan wi sonn nañ nag quoi compris biir moom askan wi sonn nañ trop moom ku ko wax ak ku ko waxul ñëpp xam ne affaire bi métti denrée alimentaire yi yokk nañ ko vraiment ñun borom kër yi daal sonn nañ li ñuy xaar ci ñoom daal mooy ñu taxaw liggéeyal askan wi bañ a liggéeyal seen bopp loolu daal aussi moom dina ci am solo trop parce que am na ci ñoo xam ne moom seen bopp lañ tax a jóg ak seen famille te loolu moom askan wi soxlawuñ ko waaw maasale ñëpp daal saa yemale ñëpp liggéey bu rafet ba pare nag di ndokkali nag le maire Gallo Ba parce que tam moom mooy suñu maire te moo dëkk ci dëkk bi di ko wax félicitation vraiment di ñaan yàlla yéen bi toll ci kaw parce que nomination askanu Mbàkke gépp mën nañ cee gis seen bopp parce que tam loolu lañ doon xaar wax dëgg yàlla di ko ñaanal comme yàlla def na mu ñëw te man xam naa ne liggéeykat la donc daal di ko ñaanal daal mu gëstu ñëpp daal waaw képp ku nga xam ne war na la mën a jàppale mu jàppale la te yàlla tax parce que moom da ko daan def sax bien avant yi kon donc bu ko yàlla dénkee li ku ci xaj rek na ko ci xaj-xaja waaw te yërëm askan wi jàppale ñu daal ñun ñëpp mu amoon lu mu gën a Matar Ba moom du génn da ko fay bàyyi au moins lu mu dee jëriñ nañu lan naan ko basi comprendre te déggoon naa gars yi
fédération bi yëpp dégg nañu man daf fi war a bàyyi mu eggale coupe du monde comprendre loolu la am ci lu ma wax su ma amoon lu ma gënal moom mu bàyyi mu def da koy bàyyi mu continuer waaw coupe du monde bi par sax au moins bu ko lu mu koy dem moo xam ne waaw gouvernement yi fi day ñun waa Mbacké dañ naan rek alhamdulilah waaw alhamdulilah bi mooy yàgg nañu bëgg poste ministère musuñu ko am kon tey bu ñu joxee poste ministre muy le DG Gallo Ba ñu def ko vraiment ñun dañu saluer rek di ko ñaanal muy réussite waaw xam ne nag comme ni ma ko waxee woon rek Gallo bu njëkk Gallo waa Mbacké Bawol dong la woon ndax mu nekkoon maire de Mbacké léegi nag Gallo national la parce que léegi moo nekk ministre de la fonction publique kon vraiment loolu moom dañ ci sant bu baax rek wax alhamdulilah beneen bi topp mooy bu dee nag ci manière générale man gouvernement bi man dëgg yàlla amu ci yaakaar waaw li tax mu wax loolu mooy ñun Sénégal souffrance bi ñuy dund actuellement nii ak ci dëkk bi toll ñun jàppoon nañ ne danañ am gouvernement boo xam ne day nekk gouvernement de rupture ndax bi ma déggee ñu nommé Amadou Ba premier ministre nee na vraiment un économiste lañ ko def un financier un gestionnaire ku xam lan mooy koomu àddina kon yaakaar nañ ne bu dikkee vraiment dana mën a teggil Sénégal souffrance bi nga xam ne ni moom la ñuy dund dana ànd ak président ñu teg seen i plan ba vraiment ñu mën a atténuer loolu mais gis naa ne daal yeneen poste yi ma gis nga xam ne jël nañ ay ministère de l'eau ministère xawma ni ñu koy waxee te jàppal bàyyi yooyu yëpp mën naa nekk benn waaw ak ministre xawma lan day inondation mais vraiment yooyu yëpp waroon nañ ko mën a jéem a fexe mu nekk benn te ki nga xam ne moo leen defoon ministre ci sëñ Mbaye Thiam nekkoon na ko fii te gis ngeen ñun Mbacké ñun li ñu yàgg di jooy mooy Mbacké am ndox mu neex te ñëpp xam nañ ne seen eau xamuñ yan contrat moo ko lié ak état du Sénégal mais ñi leen di jooy bëri nañ ci dëkk waaw Sénégal ñu bëri kontaan nañ ci seen eau fii nag dañ fi am ay ministres yoo xam ne nii wala ay ñenn ñu ne ci gouvernement yoo xam ne nii kon man jàpp naa ne daal li ñu nekkee mooy oui monsieur oui madame waaw mooy lépp lu ne occidentaux yi teg ñu ne d'accord duñ xool maanaam souffrance de population te ñun daal vraiment la population sonn nañ population Sénégal sonn nañ li ñu bëgg mooy gouvernement boo xam ne ni daal danañ jéem a rectifier le tir. loolu doon kaddu ñenn ci askan wi foofee ca Mbacké doon joxe seen gis-gis ak la ñuy séentu ci gouvernement bu yees bi nga xam ne kon taxawal nañu ko di fàttali rek ci gouvernement booy nag waa parti socialiste amaan nañu ci cër waaye tam Mbacké kenn ci kilifa yi doon premier adjoint au maire aussi Mamadou Morane Gueye lu jëm ci wàllu gouvernement bi na mu taxaw joxe na ci gis-gisam moom Mamadou Morane Gueye di premier adjoint au maire bu Mbacké ñu teewlu la mu ca joxe ci yaakaar rek la mu ci séentu ci gouvernement bi ci micro Moustapha Ndiaye. gouvernement bi ñi nga xam ne ñoom lañ fi teg am nañ yaakaar ci ñoom lool te ay liggéeykat lañ te réew mi bëgg na leen te defe naa ne loolu fi toll nii mooy li jëriñ président Macky Sall te tey jii tànn na ñu war a tànn liggéey bi dem da leen cee fekk kon ñooñu bu fekkee gouvernement boobu teg nañ ko ñun dañ cee ànd rafetlu ko. ñooñu ci boppam buñ leen tëralee dañuy ay liggéeykat waaw socialiste yi parce que d'abord ñoom liggéey nañ liggéey boo xam ne bii boo ko seetee ki nga xam ne mooy sëñ Mbaye Thiam ak Alioune Ndoye surtout sëñ Mbaye Thiam ku nekk xam nañu li ko sëñ bi wax fii ci Touba ci affaire assainissement ak ni mu ci jàppee ak ni mu ko liggéeyee loolu vraiment reconduire ko lu rafet parce que mbir mi dafa metti nag te muy loo xam ni teg ko lu diis te mu nangu ko yoru te am xam-xam bi nag moom waxuma sur le plan politique mais dafa am xam-xam ci li nga xam ne lii moom lañ ko jox kon foofu je crois que même socialiste yi ñu ci mën di wax itam kooku moom président xam na ni liggéeykat la ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyal ñi nga xam ni mooy waa Dakar ak waa Touba ak Mbacké yëpp xam na ni kooku liggéeykat la. président ku nekk xam na ni du affaire bu caaxaan li muy def nii tout ni xam na ko da koo togg seetaat ko moo tax ñii mu tàbb nii defe naa ne ay gouvernement d'attaque la ñuy liggéey la te liggéey bi duñ ci xaar kenn dañ cee nekk te ñooñu itam ñu farlu la. Mbacké daf ko yàgg demandé ñu am maire am ministre am kilifa boo xam ne fii dañuy jàppale boole li ñu doon jàppale parce que avant mu nekk maire da doon jàppale nit ñi nekk maire di liggéeyal changé xaru kanam Mbacké di liggéey ci département bi di liggéey ci Sénégal am fayda am autorité Mbacké bii nga ñëw dañ moo xam ne kii mu njiit loo xam ne lu neex a àndal la kon président bu ko tànnee demande sociale bi ñu doon def demande bu waa Mbacké doon def demande bu département bi doon wax loolu def na ko parce que ki mu ko def kooku day xam da cee yàgg liggéey yàgg cee nekk mu xam loolu am daraja yi nag am njàng mi am xam-xam bi muy Gallo Ba kon loolu bu ko tànnee
defe naa ni wax dëgg yàlla ñun ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir Mbàkke waa Touba département de service yeeg ñëpp ak militants yi nga xam ñoo fi nekk ñi ànd ak moom ak ñi àndut ak moom sax ñëpp ànd nañ ci kon loolu fi mu toll président def na choix boo xam ne bii kenn mus koo critiqué réseaux sociaux yi boo ko déglu ak fu mu mën di doon rajo bi ñëpp àndan ci keroog bi ñu ko nommé Mbàkke gépp dafa yuuxu mel ni final coupe du monde bu am boo xam ne Sénégal kon loolu fi mu toll nii xam na ni président def na li ko war léegi nag liggéey bi moo def mais liggéey bi ñu ngi ci te dañ cee tàmm dañ ci fay fekk kon ñu koy sant di ko ci gërëm. kooku di Mamadou Morane Gueye premier adjoint au maire bu Mbacké ka nekkoon maire Ndondol maître Pape Sène moom bokk ci Benno Bokk Yaakaar moom nag itam def na ak taxaw seetlu ci wàllu gouvernement bi ci fàttali fanweer ak juróom-ñett lanu waaye am na si juróom-ñett ñoo xam ne ay soxna lan juróom-ñett ñoo xam ne ay waxambaane lanu jigéen ñeen ci cëral nag moom maître Pape Sène ne lii dafay gën a firndeel taxawaay bu njiitu réew président Macky Sall taxaw na ko ngir rek gën a dooleel jigéen jàpp leen la mu joxe ci gis-gisam moom maître Pape Sène ñu teewlu ko ba tey ci micro Moustapha Ndiaye. gouvernement bi nga xam ne président de la république taxawal na ko ànd ko ak le premier ministre Amadou Ba nemmeeku nañu véritablement que am na cër bu yaatu boo xam ne nii jox nañ ko ci ndaw yi ak jigéen ñi loolu nag lu muy tekki rek mooy dafay ñëw rek confirmer un tout petit peu li nga xam ne tey moom le président de la république wax muy dañu bëgg a mettre en place un gouvernement d'attaque boo xamee ne que nii dafay jël en charge de façon très efficace et très efficiente les préoccupations réelles des populations yi nga xam ne tey moom la ñuy jànkonteel te loolu damay wax ne ndaw dañu ko soxla bu fekkee ne que dañu war a maanaam def loo xam ne maanaam dañu war a nekk dans une situation d'urgence dañu war a liggéey boo xam ne que nii dafa laaj maanaam kattan dafa laaj également xam-xam boo xam ne ni xam-xam bu bees la te loolu bu dee kattan ndaw yi ñoo yor kattan bi xam-xam bu bees bi dëppoo tey ak adduna bi ñu nekk à l'ère du numérique am na ci ndaw yi kon man jàpp naa ne tey loolu lu ñu saluer la lu ñu constater la également donc comme ni ma ko waxee rek ndaw yooyu tey dañuy nekk ci wetu président ci wetu premier ministre Amadou Ba pour dooleel ko ci exécution bi nga xam ne war nañ ko def pour politique yi nga xam ne moom président la def ni loolu également nemmeeku nañ ko ci jigéen ñi loolu nag dafay fàttali rek cër bi nga xam ne président de la République jox na ko jigéen ci réew mi defe naa ne c'est pas un vain mot c'est-à-dire que bu ñu naan président de la République dafa jox jigéen ak yelleefam ci biir réew mi dafa am place moo teg jigéen du loo xam ne ni rek dañ koy wax tey soo demee ci suñu assemblée nationale mooy première assemblée nationale en termes de représentativité des femmes en Afrique de l'Ouest ci réew Afrique sowu jant yi tey li nga xam ne lim bi ñu gis tey ci ay jigéen ñu nekk assemblée nationale gisuñu ko ci benn réew rax ci dolli tey gouvernement bi nga xam ne que moom la ñu taxawal wax naa ko léegi juróom-ñetti ndaw ñu ngi ci mais également juróom-ñetti jigéen ñu ngi ci te defe naa ne loolu même bu fekkee mënoon nañu passé foofu it mais jéego la par rapport ak le gouvernement sortant jéego la boo xam ne dafay wane nekk tey kat président de la république am na benn taxawaay bu mu am ci wetu jigéen ñi am na téye bu mu téye jigéen ñi te may rappeler it ne également jigéen ñi dañu am solo également ci liggéey bi nga xam ne tey mooy xaar le premier ministre ak son gouvernement parce que tey damay wax ne amul lenn lu ñu mën a def ci réew mi mu sotti joxe ay résultats jur ay résultats yoo xam ne yu mucc ayib la te jigéen du ca dugal loxo jigéen ñi ñoo nekk ci kër yi jigéen ñi ñoo nekk ci tool yi jigéen ñi ñoo nekk ci marché yi jigéen tey amul lenn loo xam ne ni da nga koy def te doo ca cëral jigéen cër boo xam ne bu yaatu la te ñi nga xam ne également gis nañu leen ñu nomé leen am nañu yaakaar ci seen profil yi. rajo UCAB FM 103.7 téeméer ñett yu tombal juróom rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba laataa ñuy tëj palanteer boobee ñu soxal wàllu gouvernement bu yees bi di fàtt rek ni ñi nga xam ne kon dañoo nekkoon député ñu tabb leen ay ministre ñoom nag tekk nañ seen ay ndomba tànk bokk na ci ñoom Fatou Diané mi nga xam ne kon ci liste bu njaareem lañu ko tabbe woon moom nag jamono ji nga xam ne kon tekki na ndomba tànkam ko fa wuutu mooy suppléante ba di Dior Mbeng moom nag moo jël place su Fatou Diané kon ci assemblée nationale ci ginnaaw ba ñu ko tabbee mu nekk ministre de la femme de la famille et de la protection des enfants doon na jëriñ ji yore wàllu koy jigéen ñi njaboot gi ak luy aar xale yi kaw ko di Fatou Diané tekki ndomba tànkal ca peñu naw réew ma Dior Mbeng moom nag kon nekk na député moom nag di fàttali ab jàngalekat la nekkoon itam responsable ndaw ñi ci loolu
ndaw yi PDS yi waaye itam jamono ji nag mu nekk surveillante ca collège d'enseignement moyen ba nekk ca Ndulo doon gox bi nga xam ne kon fa la fekk baax moom kii di Dior Mbeng moom nag bokk ci jege ñaale Aminata Tall Dior Mbeng kon moo wuutu ki fi nekkoon ay jamono coordinatrice bu promise moom nag kii di Fatou Diané nekk député kon Dior Mbeng jamono ji nag kon moom nekk na li nga xam ne kon moom moo di député ca pencum ndaw réew ma waxtu yi ñu ngi ci 14h di ñaari waxtu yu toftal juróom fukk ak juróom benn simili ñu wéeri UCAB FM fii ci Touba Ndam màggalu Touba daanaka ñeenti fan tey booba ak ñu ko amal léegi loole nag jamono ji kenn ku ci nekk toll ci xayma ak seetlu taxaw seetlu gi ñii di jaaykat yi ne nag wax dëgg yàlla gis nañ ci seen bopp bu baax ndax nag lan doon jaay lépp jar na ne nag amuñu ci genn jafe-jafe daa xanaa bu ñuy wax jafe-jafe rek wàllu ko njëg yi yokku ca wàllu ko marché ba waaye tam paas yi nga xam ne léeg-léeg mu kawe lool te bawoo ci borom oto yi ñenn ci jaaykat ya lañ ci fësal ci ay kàddu ñu teew leen ci micro Moustapha Ndiaye. ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaan yàlla téye ko déwén yu bëri neex na de moom àggal gi de bëri na xéewal moom neex na lool di ñaan yàlla ñu téye ko déwén yu bëri yokku rek ba yu sant rek di sant rek nag sant ñu ngi jaay rek waaw ñu ngi sant xanaa neex lool rek liggéey bi moom neex la sëñ Touba moo waral lépp wax dëgg suñu neex na xéewal yi bari na ñett téeméer yooyu jël la ñett téeméer yoonu sëñ Touba moom taw sa kanam rek day gën a neex rek dëgg neex liggéey bi neex na xéewal yi bari na lépp nag nañ ko sant sëñ Touba rek liñ daan jaay moom li ñuy jaay li ñuy ci màggal gi moom mooy ëpp moom ndax xéewal gi loolu sëñ Touba moo ko ndax màggal Touba moom suuf sax boo ko jaayee mu jar loolu moom yàlla sëñ Touba ko def wax dëgg xéewal gi bari na jaay nañ suñum jaay ba mu jeex tàkk lépp nag ñoo ngi koy sant sëñ Touba waaw wax dëgg lépp ñoo ngi koy sant sëñ Touba bénéfice bi bari na li def nag mooy tëdd nelaw suñu xol sedd na guyu màggal bi dafa def yàlla neex na tubaarkàlla macha allah ñun yàlla na boole sëñ bi rek duñu jox mu doon suur xewal bu mu toll bu doon tan màggal gi sëñ Touba daa neexal Touba mu fu mu toll sëñ Touba dana jox xewal liggéey bi ah dox na de bu doolee nu jël nag sant sëñ Bamba rek sant nañ sëñ Bamba bu baax a baax tey ñaan rek xewal yi di gën a yokk muy gën a xewale rek ñu ànd ak bu wér lépp jàmm ndax safar yee yokk paas yi oto boo dugg boo fayut ñetti téeméer diggante marché Ocass ak fii mel nam yow ak sa jëm doo ñëw sama bagage bi ma jënd mu nga ma bàyyi fa ndax amuñu ko indi dama koy jaay waaye mënu ma koo indi ndax mënu ma ko dugg aw ma saret aw ma oto te dëkk ba xam bi dëgg yàlla moom sëñ Touba moom xiiwalal na lu loo ci dëkkam bi waaye daal safar yi moom war nañoo wàññi paas matériel yi seer doo nga ko yàq na dugg mi seer na diwlin seer na soble seer na yaa ngi dégg affaire yi daal li ñu yokk mooy problème bi waaye wax dëgg yàlla sant yàlla bu baax ñoo ngi sant yàlla sant yeneen bi di ñaan nag affaire yi gën a yokk borom dëkk bi yàlla nag fi gën a yàgg moom mi toog bu affaire yi gënoon a wàññi ko mu gën a neex de dëgg yàlla wa ñàkk wàññi ko bi doon mooy problème bi waaye neex na trop dëgg yàlla loolu ñenn si jaaykat yi nga xam ne kon ñu ngi doon def xayma ak taxaw seetlu ci li nga xam ne kon moom moo di màggal gi ak nanu ko dundee màggal gi sax ca la ñuy desandi ndax nag délégation yi fi ñëwoon bëri na ñuy jukki saa su ne leen ci ay délégation yoo xam ne ko jotoon na fee ñëw waa Maroc ñu ngi fi woon ci jotaay bi dina am ak Serigne Mountakha Serigne Bassirou lan ci jukki ci ay kàddu ñu teewlu ko. kàddu yi Serigne bi mooy santaat bu baax rek ndaw yi nga xam ne dañoo ñëw ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne buur bi jiite Maroc am na ko ci moom muy yitte yu bari léeg-léeg mu jël mbooloo ci ñi nga xam ne dañoo toll ci jàng yóbbu leen Maroc dugal leen ci université toppatoo leen ñu jàng ba ñibbisiwaat yor seeni diplôme loolu Serigne baa ngi ko ci sant bu baax di ko sant it ci yittewoo gi mu yittewoo ci université bi loolu it buur bi bokk na ci ñi nga xam ne njëkk nañoo dalal mbooloo ci réew yi ngir seet nu ñu mën a def ngir jàppalante ak yoon wi ci wàllu njàngale mi ak takkwin bi kon sëñ baa ngi koy sant ci loolu di ko sant it ci yitte ji muy def ci léeg-léeg benn yi nga xam ne ay kilifa la ñu doon di wéra di dem foofu ni leen di taxawoo yooyu yëpp sëriñ baa ngi ko ci sant di sant délégation bi di ñaanal buur bi yàlla defal ko wér ñaanal Maroc itam ñu am jàmm. loolu doon na kàddu yu doon na ko yëkkati ci kanam sëriñ bi ci jamono ju délégation Maroc ñu ngi doon ziar beneen délégation bu fi ñëwoon itam doon délégation bi lëkkale këri diine yi nekk ci biir réewum Sénégal ñoom itam fesal lool seen mbégte ci teew ci bés bi nga xam ne kon Serigne Touba Cheikhoul Khadim moo ko woote ngir ñu sant ko suñu borom ci jotaay ba lañ ci jukki ci ay kàddu ñu àndoo teewlu ko. ñu dellu ji sant yàlla bu baax ñun ñëpp di jël suñu sant
di koy teg ci loxo Cerno Muntaka Mbakke mu jottali ko sëñ Tuuba cant boobu yàlla nangul ñu ko. lii dafay wone ne nit ki su jaamoo yàlla ba yàlla sottil ko li mu doon jaamu nii lay mel. suñu yàlla maye tamit ci njabootam xalifa bi nga xam ne day woote nañu jokk mbokk te slogan ren bi mu nekk jokk mbokk. mu ngi mel ne lu yàlla santoon ci mbokk wàccal duma wàcc soo wàccee ku la jokkoo ma jokkoo ko ci sama yërmande ku la dagg ma dagg sama yërmande ci moom. yaakaar naa ne yërmande yàlla daggu fi yërmande yàlla jokkoon na fi. su yàlla bàyyee sëñ Tuuba ci suuf ñu koy xool te moo toog nii ñu koy xool parce que ñu fi nekkee su ñu fi nekkatule rek yàlla moo fa nekk te yàlla day jël jëmm jooju rek di duggal ci keneen ñu koy xoolee jëmm ji fa nekkoon te yaakaar naa ne jëmm bu ñu jàkkaarloo fi mot na ko. bu mu toogee ci xilaafa bi ba léegi lii rek lay doxal. su fekkee ne tamit njabootu diine yépp ñëw nañu ci kër sëñ Tuuba ñu xam seen maam Cheikh Oumar ñoom waa kër diine yi yépp nu mu toll na ci Sénégal ak nu mu toll na ci diine bi. xalifa Cheikh Oumar Thierno Mouhamadul Bachir Muntaka Taha amiral muminina yónnee fii ci kër sëñ Tuuba ñu ne ko Thierno Bachir soo fi ñëwee sa ndaw la ñuy jox kàddu mu jottali ko Sénégal yépp. loolu sëñ Tuuba toll noonu sëñ Tuuba xamee noonu anzilu naasa manazilahum joxe cër day yokk cër. su fekkee Sénégal yépp nag daje na ci kër sëñ Tuuba jox Cheikh Oumar cër jox nañu cër ku yàlla jox cër ku yàlla jox cër tamit mooy joxe cër. kon nag gàttal wax ji sëriñ bi ñu ngi lay santal yàlla cay yow la ñuy santal yàlla. sa aaye bi rafet na yàlla na nga fi yàggate wér bi jaahi sayyidul wujud wa sahabi. mbokk yi ngeen ñu topp ci xibaaru digg bëccëg ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba incha allah yeneen kàddu yi nga xam ne bawoon nañ ci ziar doon nañ ci famal danañ ci dellusiwaat si yeneen ni jotaay. clinique day doon bés yi seetatal yoo xam ne njiitu réew mee ko xalaat ngir rek ñu di ko def di seetal gox yi loole nag ñu bëri ci njaareem am beneen gisin nee nañu daal mbir mi politique ak bu mbaay ak puukare dong moo ca laxasu ndax lu ca bëri lañ war a seetal ak bale duñ ca def dara daanaka dañuy costume photo woo ko wane ci internet bi dong lañu gis ne loolu lañ fay def ñoo nag loole amul njëriñ la am njëriñ dëgg nag mooy nañu fexee nu nu seetale gox yi ñenn ci askan lu jëm ci wàllu ko taxawaay ba ak nan lañu gisee lu jëm ci wàllu liggéey ba ñu teew leen ci micro suñu naataango Baol Times. déjà man loolu dama ko jàppe affaire folklore parce que ñun déjà ñun bi ñuy commencé suñuy challenge wala déjà bi ñuy commencé suñuy seetal xaaru yoon boobu Macky Sall di lancé di wax ni ne kenn ku nekk seetal sa gox ñun boobu déjà fekkoon nañ ci te ba léegi ñoon ci je me dis que nag loolu su ma nee affaire folklore parce que du genre da ngay xool gars yi milliers yi nga xam ne fa la mbalit mi ne sax demuñu fa que da ngay gis koo xam ne que ni ngay romb sax koñ mu fekk den ak mbalit nga romb ko ñëw ci ville bi je me dis que loolu yow image nga bëgg wala boog nit ñi naan waa kii kat jàmbaar la mi ngi def ci dëkk bi bu ñu koy seetal avant ñu koy seetal war nañu ay pôle wala ay affaire yoo xam ne que ni buñu paree mën nañ ci def mbalit mi mais tey buñu defee clinique day tey suba boo fi jaaraatee fan la nettoyé noonu lay malaat parce que du am suivi par rapport ñun nag suñuy challenge ñun booy xool marché yi nga xam ni dem nañ fa mën nañ ay marché Mboudaay marché syndicat parce que foofu la moo tax que ni marché Mboudaay fa la ñuy jaayee jën foofu bu jour ñu fa njëkkee dem fekk maire yi ci kaw mbalit bi lañ toog di jaay jën te ku ne xam ne jën yi ñuy lekk ñun fa lay jóge kon foofu yoon la ñuy seetal ñu jógewaat foofu dem ci syndicat li fay jaar ci biir la jëm boobu ñoom mbalit mi def na fa 9 mois kenn mënuñu koo dindi ñu ñëw dindi leen ko ñun suñu lancé bi ñu nekkoon mooy Diourbel na set wecc waxuñu Sénégal suñu logo mooy Diourbel na set wecc te ba léegi yaakaar naa ñoon ci mbedd mi du mbalit ñun loolu mooy suñu concept que ni naan kaasagete sànni ci mbedd wala nga naan benn mbuusi ndox sànni ci mbedd loolu du yoon ñoom nag lancé nañ ko mais man dama jàpp ba léegi affaire daal clinique buzz lañ laa ko tuddee quoi ñoom seen bos parce que da ngay gis buñu paree doon xool une heure de temps réseaux sociaux yi nga leen di gis ku nekk ci concurrence kenn ni maa nekkoon fee kenn ni maa nekkoon fee mel ni que ñoom li ñuy def dañ ko def affaire de gisal muy que ni seen digg laa ko commencé Macky Sall ba ci suuf ñëpp ci bokk yam li ñuy def léewul seen biir xol lañ ko defee parce que dañ ko defee ci defee ko sax seen xol parce que defee nañ ko que ni Macky Sall moo leen jox ndigal leen dem leen ngeen nettoyé seen gox goxaan yi heureusement nag ñoom bi ñu ñëw ñun fekk nañ ci que ni juróom mën naa kay li ci gën a am solo mooy fi nga xam ne fa la mbalit mi ne ñoom demuñu fa parce que am nañ ci li yoo xam ne que ni mbalit mi accaparé na foofu noonu
tey seen clinique day ñëw mën nañ faa def parce que ñoo ñëpp moyen tey am nañu ay cataplan am nañu ay camion ñun nag suñuy challenge bu ret la ñuy récupérer ak suñuy loxo kon soo mu di ko ñoom seen i clinique day man daal jàppee boo ko loo xam ne que lu mën a parce que dama ko jàppee affaire buzz laa ko jàppee quoi ci ñoom loolu laa ko jàppee. ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax ndax set dafa baax ci doomu aadama boo setu sa dara du baax ndax l'islam ci boppam dafa digle set kon nag boo nekkee ci réew dem ba seetlu réew mi setut nga digle nañu setal loolu lu def lu ñu rafetlu ko rek waaw gis nga àdduna nit ñi dañoo yemut am na ñoo xam ne saa suñ xëy ñu ngi setal waaye am na ñoo xam ne loo leen ci ñaax setuñu du ñu mën a set ñiy wax mbumbaay la xëy na seen xalaat nit ku nekk ak xalaatam doo yàlla moo bind doomu aadama ni juróomi baaraam yi wute noonu la doomu aadama yi wutee ku jàpp ne xumbaay la waaye ku jàpp ne setal gis nañu xam ne ñu ngi setal fu ñu jaar fu ne boo fa jaaree xam ne setal nañu kon nag ñuy wax ñooñu xëy na seen xalaat la rek àdduna demee noonu fii région de Diourbel da ngay naan sa café sax dox téye ko bëgg foo ko def doo ko am nooy mujj def sànni ko ci suuf buñ ñu bëggoon jàppale pour mu set dañuy tegal ay poubelle koñ boo dox gis fa ab poubelle su ko defee ñu ne ñu jàpp ji waaye da ngay naan ba pare bëgg foo ko def doo ko am loolu tam wax dëgg yàlla jafe-jafe la. je pense que bu ñuy def setal pour dëkk bi c'est pour tout le monde donc buñ jàppoo bu ñu imprégné woon population wala ñu sensibiliser population bi comme ni mu waree je pense que ne y a une forte mobilisation ci dëkk bi parce que tey boo seetloo rek politique yi rek lañ ko bàyyee kon c'est-à-dire que nit ñi dañuy jàpp ne Cleaning Day bi c'est pour les politiciens deuxième chose bi mooy dama jàpp ne sax même ñi ngi koy defee sax même ñi nga xam si day ay politiciens ñu ngi koy defee jàpp mu ne jaar na yoon parce que ki nga xam ne si dafay setal c'est pas pour photo wu wala dem ci benn taxaw benn jalu mbali rek photo wu génn ne maa ngi doon participer ci Cleaning Day bi mais dafa war a nekk action bi nga xam ne si action citoyenne la nga xam ne si dañuy sentir ne vraiment population bi lu jóg pour bale dëkk bi pour setal dëkk bi parce que setal dëkk bi ku koy def c'est pour tout le monde c'est pour la population mais gis nga ne population bi kenn participe ci ñi ci ëpp participe ñi ci ëpp ay politiciens la te politiciens yi aussi ay photo rek lañ cey kii parce que boo gisee ne ki nga xam ne day dem ci Cleaning Day bi dem sol costume am wala mu sol benn mbubbam bu rafet c'est-à-dire que loolu rek dafay wane ne maanaam lu nga xam ne si lu sérieux la donc il faut mu am lu nga xam ne si vraiment sérieux aussi une forte sensibilisation pour population pour ñu mën ci imprégner xam ne li ñuy def c'est pour la population mais pas pour ay politiciens mais pas pour aussi photo pour affaire coopéré wala ngistal loolu doon kon ñenn ci askanu foofee ca njaareem nanu gisee loole ñuy woowe Cleaning Day doon ba seetlu kilifa nguur gi moo di njiitu réew mi moo ko tànn ngir rek ñu di ko def ci weer wu jot mbokk yi ngeen di ànd ak ñun ci 103.5 rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi di bawoo ci ndam altine bu jot jàngatu bay Cheikh tey nag Cheikh Amar sampay laaj waaye tam di séentu évaluation doon xayma bu jëm ci wàllu màggal gi képp ku sason nañ la ca dara liggéey ba nga ko doon def foo ca def loo ca def ak foo ca tolloon lu jëm ci wàllu wala di évaluation ba moom lay sàkku jàngatu bay Cheikh ak Cheikh Amar. jàngatu bay Cheikh altine bu jot ci UCAB FM. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullah mbokk yi màggal gi jàll na gàcce ngalaama taalibe Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yi nga xam ne def nañ lu nu mën ak lu nu mënul ci lan teeru ak taxaw ganu Serigne Bamba yi mbokk yi waaye nag mbokk yi évaluation màggalu Touba 2022 moom la ñuy xaar ci képp ku amoon responsabilité muy comité d'organisation bi rawatina commune bu Touba bu ñu kenn wax ne lépp jaar na yoon bu ñu kenn wax màggal gi RAS déwénati sëriñ bi defar na lépp déedéet nañu def ak taxaw seetlu ci jafe-jafe yi tàmbale cee wut saafara mbokk yi waaw nañu ko tàmbalee ci ndox mi moo xam ndox mi ñuy naan mu jafe woon lool ba ñi nga xam ne daan nañu am ndox ren jàpmat nañ ndox waaw ndox mi nga xam ne moo nekk ci mbedd yi laataa ñuy màggal dem ba verte ba ci deux voies yi nga xam ne moo nekk ci corniche bi doonoon xàll wu am solo ci dem bi ak dikk bi ndox mi gàllankoor ko te waxoon nañu ne bu màggal gi desee weer mayetuñu kuy liggéey lu jëm ci màggal gi moo ne bi mu desee ñetti fan sax ñu ngay liggéey mbokk yi plan de circulation màggal gi jafe-jafe la ndax boole nañ ci ñi ñu ci war a boole mbokk yi ndax kat topp tali bi ba seen sa kër bëgg a jàdd dem ca ñu ne la doo ca dem mbokk yi courant bi nag mbokk yi ay jafe-jafe yu tar ci baisse de tension ci coupure de courant mbedd yi nga xam ne dañ leen di jaay ñu lal ci mbedd mi ba ci lu uuf jumaa ji mbokk yi loolee it ñu ngi xaar ci évaluation bi ñu wax ñu ana lu waral lii lu tax ñu bàyyi ñu jaay mbeddi Serigne Touba yi lu tax ñu bàyyi it jaaykat yi ak seen sonorisation ñuy tegi xiin ak seeni mégaphone bu ñuy nodd doo dégg bu ñuy julli doo dégg ñu ngi uuf jumaa ji seen yoon newul ci li ci des mbokk yi ana ñu waroon a taxaw loolu
lu tax taxawuñ ko commune bu Touba askan wi ngeen di xaar taxe panneau publicitaire yi ñaata ngeen ci am taxe yi nga xam ne moo bàyyee ci transport ñaata ngeen ci am ñi nekkoon ci mbedd yi ñaata ngeen ci am sareet yi ñaata ngeen ci am askan waa ngi leen di xaar ci évaluation yi ngeen leeral waaw laaj lu ñu mën di ko def fu ñu xam moom la ñu wax ci dëkk bu sell bii de mbokk yi màggal gi jot na jël ngeen seen ay matukaay jàpp na mën ngeen ci am ay koppar ñaata ngeen ci am fan la jógee ak fan ngeen ko jëmee évaluation màggal 2022 askan waa ngi leen di xaar mbokk yi te it nag bu mu doon procédure d'urgence ndax dafa xew ci jamono de nañu taxaw ci lenn lu ci nekk ñu teg ci baaraam tànk baa ngi ba mu leer nañ mbokk yi waaw jamono yi waajal màggal gi neewoon naa leen mbaa duñu def procédure d'urgence marché bii nga xam ne moom la ñuy waajal fi jàkkaarloo ak hôpital bu bees bi waaw foree naa ci wéwu béy ne kayit ya daje na ci kër Serigne Touba kayit ya dem na Thiès kayit ya signé nañ ko talaata àllarba alxames di màggal mbaadu dañ koo yëllax ci màggal gi damay laaj rek mbokk yi askan waa ngi xaar évaluation bi commune bii def ñu indi ci ay leeral mbokk yi foree naa it ci wewu nagu màggal yi ne conseil municipal bi am na ñoo xam ne jox nañ leen 100 000 ngir jàppale leen ci màggal gi am na ñoo xam ne jox nañ leen 300 000 te ñi ñu jox 300 000 mooy ñiy am indemnité weer wu jot ak essence mbokk yi du ñàkk ñu am ci ay leeral ci évaluation bi mbokk yi waaw yéen agent yi nga xam ne yéenay xëy suba yéenay xëy ngoon ñaata lañ leen dimbalee ci màggal gi yéen wala seen ndimbal ma nga yem ca saam ya ca nag wa ca tam xarit ja am déet mbokk yi man nag fañ maa yóbbante woon ay laaj rek mbokk yi ku xam wax jàngatu Baye Cheikh altine bu jot ci UCAB FM. xibaar yi fii si UCAB FM Pape Cheikh Mbaye mbokk yi ñu sant leen gërëm leen jégalu ci li gën a fees ci yéen kaay waxtu moo ñu ko mayul waaye ngeen jàpp rek ne daanaka ponk ba ca gën a fees mooy gouvernement bu yees bi nga xam ne kon moom la ñu taxawal daanaka yéen kaay yëpp moom la di kenn ku ci ne ak jàngat ak taxaw seetlu gu jot nga ko ca def sant leen gërëm leen laataa ñuy tàggoo ñu fàttali leen li ci gënoon a fees. bokk na ca lu soxal gouvernement bu yees bi nga xam ne kon moom la ñu taxawal diwaanu Njaareem doon région de Diourbel am na ca ñaar kenn ci Mbàkke kenn ci Njaareem Faat Jaane ca Mbàkke moo jiite woon Faat Jaane ci Njaareem moo jiite woon promise moom nag la ñu dénk lu jëm ci wàllu ko jigéen ñi njaboot gi ak luy aar xale yi Gallo Ba nag moom lu jëm ci wàllu fonction publique ci Mbàkke kon moom mooy maire bi moom la ñu dénk lu jëm ci wàllu fonction publique ñoom ñaari jëwriñ yooyu la kenn ku ci nekk nag fa say jaar-jaar la ñu ko doon xamleel doon Babacar Samb ak waa xibaar 24 askan wi lan lañu séntu ci gouvernement bi jot ngeen a teewlu la nga xam ne kon moom moo di gëstoo seetlu boo xam ne kon ñenn si ñoom jot nañu ko ca addu jot ngeen ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi kenn ku ci ne ak la nga xam ne kon moom nga cay séntu màggalu Tuubaa gi waxaat nañu ca ak lu soxal rek délégation yi fi doon ñëw Maroc ak kilifa diine yi seen ay délégation lañu ne indil ni kii tey ji waaye tam jaaykat yi la nga xam ne kon ñoom ñu ngi ko ciy dund la nga xam ne kon jot nañ ko ca leeral ci biir jotaay xibaar yi àdduna nu ci wàllu ko clinique day bu njiitu réew mi moo ko xalaat loolu nag naka la ko askan wi ci njaarim gisee ñu ci bëri gis ne ne clinique buzz lañu ko jàppee wala boo ko puukare ko bu mbaay ñun nag loole doon luy am njëriñ la ñu bëgg rek mooy nanu setal dëkk bi te nag bàyyi caaxaan yi jot ngeen a teewlu ñenn ci askan wi la nga xam ne kon jot nañ ko ca leeral jot nañu àddu itam jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di jàngatu Baye Cheikh Amar duñ ci àndal évaluation doon xayma ci wàllu màggal gi ñu doon amal loole nag xayma bi fañ cee jot a jaar lañ ci jot def kenn ku ci la ci sa taxawaay loolu lay sàkku ngir ñu indi ci ay leeral ngir gën a gindi askan wi Pape Sayer Mbaye fare woon ci àddukaay gi Cheikh Bey ci machine bi yéen askan wi ci déglu bi yeneen xibaar incha allah rabbi guddi lay doon 20h rédaction bi di leen ci joxaat daje sant ñëpp gërëm ñëpp di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal suñu bopp bu raw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla nañu defal kenn lu jàmm jërë ngeen jëfati mbokk yi waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp